sangu sang si sëriñu sëriñ si borom Sénégal sëriñu ñëpp te ku jàpp moom ngay woo moom laa yaakaar barke Xaadimu Rasuul duma moromu Béthio jaaro duma jàllale toroxal ay doomu jaambur duma jàllale wax dëgg moo may jàllale la sëriñ Tuubaa defal jaam ñi ci loolu laay dox man la Xaadimu Rasuul liggéeyoon pour jaam ñi waxuma la ñu sant Mbàkke de pour jaam ñi nag laa la wax ba pare yéen mbàkke yi wër ci àdduna bi fu nekk ngeen tàllal fa loxo yéen ay taalibe yu mag yi bu ngeen jógee naan taalibe yi ci mbedd mi yéen a dàq yalwaan ñëpp bàyyi leen seen yalwaan gi ngeen nekkee mat leen ay kilifa mel leen ne Serigne Abdou Karim Mbàkke wala ngeen mel ne Serigne Moustapha Saliou Mbàkke wala Cheikh Sidi Mokhtar bàyyi leen yalwaan gi ngir yàlla wala Serigne Abdou Fatah bàyyi leen yalwaan gi Serigne Touba nekkew fi woon yalwaan yéen mbàkke yi laay waxal nag sama baaraam laa yor nag joxoñ yéen mbàkke yi laay waxal parce que dëgg gi rek laay wax nouvelle génération bi sëñ bi dara bàyyi leen riclees gi riclees yi yéen i naan teg leen ko ci suuf ba pare heure bu ñu leen si jootal moo tax ngeen di wàcce seen loxo yi du ngeen sax nangoo si jot bañ gaa yi xeeñtu leen man Amérique laa jógee bàyyi leen li ngeen nekk ci réew mi yërëm leen jaam ñi dégg ngeen yërëm leen jaam ñi yàlla ñëpp la fi nekkal Assane Diouf ñëpp la fi nekkal Ousmane Tounkara ñëpp la fi nekkal nit yërmande fam ñoo xamante ni yërmande xoolal da leen a fekk fu mu leen fekk bàyyi leen fa fam ñoo xam ne yërmande xoolal da leen a fekk fi mu leen fekk bàyyi leen fa dama nga seeti Cheikh Alassane Sène mi may woo chaque jour di ma wax ne moytul yëngatul mbaa julli nga foo nekk looy def mbaa yaa ngi ci jàmm pourtant am naa ñu ma bokkal ndey ak baay defaluñ ma loolu barke Xaadimu Rasuul ana Maître El Hadji Diouf député askan bi nga xamante ni moo leen di jooyal saa su ne wax leen gouvernement boo xamante ni bërki démb lañ ko taxawal ku nekk di tam sa morom dëmm